que nga nekk étudiant salarié wala sax ngay seet ay revenus supplémentaires ci vidéo bi dinaa la jox benn astuce seetaan ko ba mu jeex. Salut les amis, est-ce que yéen ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Tey nag dañuy ñëw wan leen nan la ñuy gagner xaalis di remplir ay sondage maanaam ñu lay laaj ay yenn questions yi nga koy répondre très facilement. Donc première chose mooy na nga mën a lire parce que boo mënul lire c'est mort mënoo def tutoriel bi ma leen woon mënoo ko appliquer pour gagner xaalis. Donc attention aussi lépp lu ñuy wane ci chaîne bi donc c'est déjà testé et déjà approuvé. Donc pour tester naa ko man mii j'ai déjà gagné environ plus de $300. Application bi ma leen di ñëw wan ni c'est disponible sur iOS wala Android. Mun nga ko def aussi sa ordinateur, c'est plus pratique parce que ordinateur mun nga fa toog jël sa temps def ay sondage facilement. Donc lan nga war a def mooy première chose da ngay soxla connexion internet. Deuxième chose créer benn compte. Troisième chose mooy compte pour nga mën def ay réception xaalis. Après dernièrement mooy def sondage yi c'est très facile. Donc ay sondage ay questions lañ lay laaj yenn yi ñu lay wax installer ay application. Donc application bi nag si bi ma leen di wax mu ngi tudd Jump Task. Seetaan leen vidéo ba mu jeex pour ngeen mën a comprendre nan ngeen koy utiliser nan ngeen war a def ba comprendre Jump Task nan ngeen war a def ba remplir ay sondage ba nan ngeen di def ba retirer ko. Donc avant may continuer vidéo bi dama leen di wax abonné wu leen s'il vous plaît pour ngeen bañ a rater yeneen vidéo yu mel nii. Donc avant ma leen di aussi waxaat ci astuce boobu gis ngeen Oneygen bi ñu defoon vidéo yi ñu defoon ci Oneygen wane woon naa aussi nan ngay def bay gagner xaalis Oneygen di ko retirer ak Jump Task. Jump Task nag dañoo créer benn token bu tudd Jump token maanaam en crypto la mun nga ko swapper ci ay USDT wala ay BNB après nga retirer ko. Méthode boobu nag moo gën a yomb a retirer que ay PayPal parce que crypto monnaie moo gën a bëri xaalisu crypto monnaie moo gën a bëri PayPal parce que PayPal y a beaucoup de frais. Donc s'il vous plaît seetaan leen vidéo ba mu jeex aussi ngeen abonné wu bu leen fàtte aimer parce que day dimbali chaîne bi. Merci, on y va. Voilà les amis, donc directement bu ñu ñëwee ci site Jump Task bi c'est très facile à comprendre nag. Léegi bu ngeen demee premier lien bi ngeen gis ci description bi bu ngeen ko bësee da leen indil ci site Jump Task bi. Donc ñi am compte Binance ba pare da ngeen di dem créer Binance Web3 wallet. Bu ngeen ko xamul nag laaj leen ma nan lañ koy defee comme ça ma def ci vidéo. Donc c'est très facile. Binance Web3 wallet da lay permettre nga am wallet juste très facilement. Donc première chose bu ñu njëkk a def mooy dañuy créer compte. Léegi da ngay bës start earning. boo bësee lien bi description bi rek bu fekkee da nga am wallet da ngay ñëw bës fii ñu bind connect with wallet. Bu dee amoo wallet nag directement bu la neexee nga connecté ak Google fekkee am nga compte Google wala ak nga connecté ak sa compte Facebook wala nga utiliser sa compte Apple. Donc directement man na damay connecté ak sama compte Google parce que mooy gën a yomb. Gis ngeen automatique c'est très facile. Lii nag da lay wan étape yi nga utiliser pour commencer di gagner xaalis c'est très facile. Gis ngeen instant bi boo utiliser lien bi ci description bi da ngay am $0.01 donc da ngay am ay Jump Task gratuitement. Donc voilà léegi fii aussi da lay wax compte kii boo ko complété déjà aussi da ngay am quelques dollars. Gis nga boo leen suivre Twitter suivre leen ak nga connecté sa compte Twitter ci Jump Task bi yooyu yëpp ay task la. Donc directement boo ñëwee am na partie bu ñu bind bonus code bu fekkee utiliser woo lien bi ba nga xam ne bonus code bi ñëwul. Gis ngeen par exemple bu fekkee bonus code bi ñëwul directement ci sa compte da ngay ñëw nga bës bonus code nga bind code bi ma lay jox nii directement ma copier ko coller ko directement code bi ngeen di ñëw ngeen bind ko. Ok bu ma affiché noonu ci écran bi moom ngeen jës ngeen bës appliquer. Donc léegi gis ngeen da ngay première kii yu ngay def yëpp da ngay am 10%. Donc voilà moom ngay utiliser première chose bu ngay njëkk a def loolu la. Léegi nag fii amul dara lu compliqué directement commencer gagner xaalis moo ci topp amul xaar. Donc am na aussi ay time wall yoo xam ne par exemple ay site lii yëpp ay site yu lay permettre ngay gagner xaalis la di def ay sondage. Bu fekkee concentré wu nga dëgg ci site bi mën nga def $100 par mois je vous assure parce que def naa ci ay plus de $100 parce que temps yooyu noonu je prenais du temps pour des sondages pour me faire un peu d'argent. Donc j'étais obligé parce que me fallait un peu d'argent. Donc voilà léegi nag instant bii nii naa leen wan par exemple benn tâche bu yomb. Par exemple fii nii wan na la ay tâches yu bari yoo xam ne mën nga ko def. Par exemple fii boo bësee bii dana nga rejoindre seen groupe Telegram ngeen
bii nii am na yoo xam ne dañ la naan nga seetaan vidéo ñu fay la gis nga yi par exemple 0,01 dollar gis nga bi da ngay seetaan vidéo bi ñu fay la automatiquement donc nañ dem seetaan vidéo bi pour ñu fay ñu voilà léegi nee nañ bii nii lii ngay dem nga bind ko parce que bu la neexee aussi nga traduire ko comment utiliser vidéo bi ngay dem recherche par recherche quoi donc voilà léegi boo ko seetaanee ba pare automatiquement léegi NordPad protection watch full video nga yokk kii bi after the video go to the description ok léegi nee na bul commenter dara bu fekkee seetaan nga vidéo bi ba pare demal dernier lien bi ne ci commentaire bi ok dernier lien bi nekk ci commentaire bi peut-être que mooy approuver suñu kii ci Jump Task donc c'est pas très difficile donc ngeen lire daal mu ngeen bu fekkee ci seen ordinateur ngeen nekk nag mooy gën a pratique pour ngeen def ay kii mais bari na pour nga seetaan vidéo di gagner xaalis mais c'est pas énorme daal bu fekkee seetaan vidéo yi moom énorme dama leen di conseiller nag bu fekkee da nga bëgg gagner xaalis bu bari da ngay dem ci shorting fi ñu ko bind nga bës high and low fii nag da lay defal prix yu gën a mag ci ba bu ci gën a ndaw donc lii nii nag partenaires yi la donc bis nga mën nga gagner xaalis ak Binance guide bi defal nañ la ko fii am na ay kii pour méthode pour gagner xaalis yu bari donc s'il vous plaît suivre leen ko di ngeen comprendre léegi nag dama leen di wan nan ngeen di def ba retirer xaalis bi déjà bu ngeen demee partie earning fii da leen di wax wallet missing il faut nga am wallet pour mën a commencer di retirer donc parce que mënoo bañ a am wallet pour retirer soit nga dem xool vidéo bi may wax nan la ñuy créer compte Binance wala vidéo bi may wax nan la ñuy créer wallet MetaMask wala beneen bi may wax nan la ñuy créer compte Trust Wallet yooyu noonu moo la mën a dimbali pour nga mën a retirer parce que sans wallet mënoo ko retirer ndax ay crypto-monnaie la donc bu nga ñëwaatee nag ci ordinateur bi directement fii boo ñëwee connecté da ngay bës add wallet pour connecter sa wallet ba bësee connect with wallet bu fekkee ñi am Trust Wallet dem leen directement ngeen bës wallet connect bu fekkee yaa sa téléphone la mën nga ñëw scanner ko boo ko scanner da ngay dem ci wallet connect ba scanner ko loolu yëpp wane naa ko bu fekkee Trust Wallet nga am mën nga connecter ak Trust Wallet directement depuis sa téléphone bu dee Binance Web 3 mën nga connecter Binance Web 3 donc ñun lan la ñuy def nag damay déconnecter ci bi ma créé léegi ma dem connecter Jump Task bi ma kii woon bi ma connecté woon sànq donc voilà il faut ma def pause pour mën a scanner code d'accord léegi nag directement bu ma fekkee connecté naa comme nii sama compte ba pare gis ngeen am na déjà 5 Jump Task bu ñu demee ci transaction dinañ gis retrait yu ma def yëpp donc def naa retrait 17 Jump Task 2 am na beneen compte bu ma njëkkoon am nag boobu def naa ci plus de retrait ay $100 mais compte bi dañ ko bloqué parce que dama connecté woon ak VPN attention waroo connecté ak VPN parce que ñoom dañ koy tere parce que dañ naan kon fraude ngay def ndax zone bi nga nekk ku nekk zone bi nga nekk mën nga fa defee say tâche mais sans pour autant ngay essayer di connecté ak ay VPN parce que dañ koy tere donc bu fekkee nag connecté nga sa wallet ba pare retrait bi c'est très facile da ngay ñëw rek bës withdraw directement day ñëw ci sa wallet nga choisir Binance Smart Chain parce que sinon boo choisir ay Celewo ak yooyu day compliqué après donc dañuy ñëw def retrait pour retrait bi dem directement suñu compte Trust Wallet gis nga retrait bi ay quelques secondes sax lay jël pour dem ci suñu compte Binance du moins léegi nag lii ay tâches yu bari la mun nga ko def léegi nag bonusu vidéo bi nag mooy pour nga gagner plus d'argent mun nga gagner de l'argent sans rien faire da ngay lier sa compte Jump Task bii ngay gis ak sa OneyGain donc boo lier compte Jump Task bi ak OneyGain bi di nga gagner argent passif sans pour autant faire beaucoup de choses parce que OneyGain ak Jump Task moom c'est déjà lié voilà les amis tutoriel baa ngi noonu ko suivre étape par étape di nga gagner minimum $100 par mois bu fekkee concentré wu nga ci parce que am na ay tâches yu bari yoo xam ne yëpp wanewu ma ko am na ay time wall mais yaakaar naa dinaa ci defaat beneen vidéo yoo xam ne complète tâche lay doon bu fekkee bëgg ngeen ko s'il vous plaît def leen ko ci commentaire yi comme ça mu mun ko def merci on se retrouve à la prochaine ciao